ndekete yoo passeport diplomatique yi lée nekkul benn député nekkul ñaari député nekkul ñetti député maar di tali ubbil tribune yéene kaay mais juróom benn ci ay député yoo xam ne fi mu nekk ni ñu ngi leen di traqué di leen wër ci coowal passeport diplomatique yooyee la ilaha illallah ñooñee day bu yeboo nag ñu def seen kéem lay kattan laa la wax daal di wëri ay doomu aadama yoo xam ne mën nañ leen a jàppale ngir buñ dugg ci biir kaso bi lée waaw parce que nag bu ñu sukkandikoo ci xabaar bu jógee ca Rebeuss lée kaso ba ma ne la néeg yi nga xam ne fa la VIP kilifee ci boppam kon di tëdd dama ne la ña ngay defaraat néeg néeg bi nga xam ne moom la Khalifa Sall mi la nekkoon ak Seydina Fall Bougazelli ba ci néeg bi nga xam ne kon Karim Wade foofee la nekkoon day gaa ñaa ngi koy defaraat de gaa ñaa ngay pentiraat ak defaraat looloo tax ba sursa nee na gaa yi na ngir bañ seen député yooyee dem taka soba waaw assemblée nationale ma ngay manœuvrer dama ne la député yaa ngay wootante téléphone ngir bañ a voté ngir ñu lalli malaanu kiiraange kii di député Mamadou Sylla ak Boubacar Biaye waaw ay tey nag la tey jour de vérité bi tey la ci coowal passeport diplomatique yooyee ci Kilifeu ak Simon enquête yéene kaa ne teer ma filmé woon Kilifeu ndeke def na ko Simon mar di Italie maa la wax li l'Observateur ne man kay maa lay wax nag lan lañ leen di toppee dama ne la procureur lal na seenu ndodd association de malfaiteurs trafic de migrants di yóbbu kon doomu aadama yi ca bitim réew ci lu jaarul yoon waaw wàllum ger ba ci wàllum tapale tentative de faux libération yéene kaay ne dëgg la de dama ne la procureur ca boppam daal dinay tàkk ci kaw Kilifeu Simon Cher ak Alaxam mooy x waaw lu ci doolo fukk ci ay topp yoo xam ni kon ña ngi leen koy topp laa la wax 10 infractions allahu akbar moom procureur yamu ca ndaxte daa xaat rek dóor daal di sàkku nag ci atekat bi juge du deuxième cabinet ay mandat de dépôt nee na nañ leen dugal ñi leen ci kaso bi te atekat boobee tey lay wax waaye ana maar day suba la ñuy wax ubbil critique yéene kaay nañu opération de clarification la coow lii nga xam ne nag moom la ñu tudd kon seen élément yi waaye ana maar suba la ñuy wax te suba la ñuy leeral réew mi quotidien gis nga wàllum passeport diplomatique yi lée waaw niñ ko soofantalee daal amatul gën parti démocratique sénégalais ci boppam lañ ca jam kon ab baaraamu tuuma waaw tey jamono jooje ndóol gaa ngi bëgg a rey waa réew mi laa la wax critique yéene kaa ne Amadou day ministre économie daal dinay weeti nag waa ANSD mi nga xam ne nee nañu lu tolloo juróom benn million ci ay doomu aadama ci réew mi lée dañoo ndóol le quotidien yéene kaa ne Amadou tey tontu tàng cër la tontu ñooñee wax loolee sur quotidien ne yemul ca tontu ndax dafa indi kon ay chiffres ci boppam la indi di ay xayma ndax monsieur le ministre Amadou Hott nee na ndóol gi kay daa dellu ginnaaw diggante 2011 ak 2018 way samba parce que nee na 2011 téeméer boo jël ñeent fukk ak ñaar yu toftal juróom-ñett 42,8% ñoo ndóoloo te 2018 day 37,8% Sénégal gagné na juróomi point te gis nga Afrique soowu jant gi réew yëpp Sénégal a leen tane Amadou wax de zone UEMOA gi beneen ci 38,5% Burkina Faso 41,4% Côte d'Ivoire 38,4% Guinée-Bissau 47,7% Mali 42,1% Niger 40,8% Togo 45,5% enquête bi nga xam ne def nañ ko nag ci wàllum ndóol ci Sénégal gi lée nguur gi day jugondoo nañ de la grande offensive du régime dama ne la jóg nañu ministre économie ak plan ak opération di Amadou Hott nee na ndóol gi kay diggante 2011 ak 2018 gi lée daa dellu ginnaaw waaw docteur Ibrahima Mendy ne loolee ginnaaw yàlla plan Sénégal émergent jàpp na cax te ndóol ga la en tout cas nit ñi daal moom sonn nañu ndax xiif terminé yéene kaa ne xoolal njëgu farine bi boo sàgganee lu tolloo fukki junni ak juróom benn ci ay doomu aadama yu liggéey danañu ñàkk seenu place su liggéey kaay maar di taali ndox maa ngay bañ facture ndox yi la Ibrahima Sarr chef division de la météorologie ci laas nee na gis nga ca kaw ga en milieu rural waaw amul benn compteur boo xam ne kon dafa baax laa la wax waaye dama ne téeméeri junni yu teg 600 000 la gars yi di am ay facture ndox xam nga ne loolu garaaw na lool Mamadou Lamine Diallo bu tekki ci tribune yéene kaay waaw nee na dund gu seer gi lée li ñuy xaar mooy ana ay saafaraw Macky Sall solution Macky Sall moom Macky Sall mi naan opposition bi ay nilaar ñoom ñoo fa de Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures nee na troisième mandat bi day dana tar lool ci tan yi nga xam ne ñooy caxat-caxatee alalu askan wi la ressources naturelles yi waaw tey jamono jooje Le Soleil yéene kaay nee na Omar Gueye day ministre inondation wax na de tribune yéene kaay de la mu wax mooy ca Guédiawaye ke candidat à la candidature waaw candidat yi bari nañu looloo tax ba cadre yi nekk ci Benno Bokk Yaakaar ñoom daal la ñu wax mooy na gars yi waxtaan ba juboo Serigne Bousso ci 24 heures ak évidence yéene kaay waaw nee na Modou Diagne Fada yàq na Benno Bokk Yaakaar ca Kébémer déet waay Serigne Bousso ne maa leen wax li lée critique yéene kaay ne gis nga Macky Sall mii li muy def tam saful yàpp saful jën parce que Macky Sall moom mooy tere ay liste parallèle ba pare di autoriser ay liste parallèle nee na rang yi jub te moom jubalul rang yi ànd ak Abdoulaye Wade day waxtaan ba juboo mënu caa am de mar di Italie parce que ginnaaw juge dem Thierno Alassane Sall tamit day wane ne kenn na ci coalition Abdoulaye Wade boobee waaye ñoom Mamadou Lamine Diallo ak Abdoul Mbaye nee nañ nous prenons acte l'Observateur ne coalition opposition bi day PDS ak ña mu àndal waaw en zone de turbulence lañ ne de fi ñu nekk temps yi neexul yëngu na de te nag xaar leen ñeneen daal di génnaat encore mar di Italie évidence ne kaay ne Mariama Sarr di maire Kaolack day tagg na directeur général AGETIP de parce que Mariama Sarr waaw nee
naa Alaaji Malick Gaye mii li mu liggéey kaw la ga ngi nii tege waa ji compétent na Malick Gaye efficace na mën na li muy def te loolee nag waa ji fépp ci Sénégal kon la ko def critique yéene kaa ne màggal Tuubaa gi Abdoulaye Diouf Sarr waaw génnee na moyens yi de maa la ko wax laast Abdoulaye Diouf Sarr ci màggal googee waaw nee na 2 millions ci ay masque laa la wax te lu ëpp junni ak juróomi téeméer ci ay doomu aadama dana leen fa yóbbu dox sobi di ne juróomi junni ak juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett 5778 laa lay wax nii personnelu santé ñoo jëm Touba ñaf waaw Le Quotidien yéene kaa ne Benno Bokk Yaakaar day waaw ma ngay tas nekk ak a xote ko ca Medina gale Cheikh Ba candidat Seydou Gueye candidat Mamadou Sy Albert waaw nee na gis nga biir APR googee di ngeen fa gis yeneen i xeex laa la wax Walfadjri ne candidature ci élection locale yi leader yi day am na ay menaces yu lalu seenu ndodd de waaw parce que xam nga yow leader boo xam ni da ngaa dem ci élection locale ñu gañe la waaw nan ngay amee ti fit naan da ngay laaj réew mi ku mënta gañe sa koñ nan ngay gañe Sénégal moo tax it xam naa ni Barthélémy Dias moo nar a dem Dakar gis nga Karim Wade keroog bañ ko gañee ci élection locale 2009 yo ba léegi ni la ci lay teg local ci suuf Ousmane Sonko même bu dee sax Ziguinchor ge moo fay bomb moo fa moom de xëj na du fa nekk candidat Idrissa Seck du nekk candidat Thiès yéene kaa gi ne te gis nga li ñu leen di expliquer ni la mendum Macky Sall ak Idrissa Seck rek ñoo def loolee daal di cay am ndam nekk maire seen koñ dem présidentiel te xam naa ne looloo tax ba Barthélémy Dias di wax Ousmane Sonko mi la naan ko bul nekk candidat ca Ziguinchor laaste naataango gi di Mortala Gaye day waaw bind na livre ca Idrissa Seck te livre boobee Idrissa Seck du ko bëgg a lire de déedéet Idi Graine sans fleur ci Facebook am nee na Idrissa Seck nag ginnaaw ba mu xamee ca kaw Idrissa Seck moo wàccee boppam ba nekk un banal opposant nit koo xam ne safoo yàpp safoo jën ca yàlla Idrissa Seck de ak lu mu wàccee boppam Macky Sall balaa wàcce daal na leeral pétrole bi rek parce que suul gaz du ko teree xeeñ te 3e mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara 8h52 Pape